addu ay ministre am addu yow nga ne ci coalition présidentielle nga bokk ba pare nga war a mën a xaatim pour dóor ay alxatir ki nga xam ne moo di premier ministre. donc loolu dafa nekk un problème majeur pour wane ni sur le plan politique moom y a une réelle et nette division par rapport ak li nga xam ne mooy cap bi nga xam ne fa la ñu war a mën a jëm. aujourd'hui soo xoolee la réaction des plus hauts responsables de PASTEF boo xoolee la réaction des instances régulières de PASTEF mais ñoom ñëpp ligne bi nga xam ne moom la ñu tracé woon par rapport à le leader ils n'ont pas dérogé à la règle. Ils n'ont pas changé. Ils n'ont pas du tout changé donc kenn ku changé moo andi loo xam ne xalaatuñu woon ni à 18 mois d'exercice du pouvoir dañu taxawal leneen loo xam ne benn entité boo xam ne dafay jël ses distances ak li nga xam mooy le parti au pouvoir. Mor Ngom bu ñuy toog fii di werante naan non 2019 on va voir qui est candidat qui ne sera pas candidat PS AFP nangam lu mu waxoon muut mbaa mott. oui muut mbaa mott parce que allié yi tamit da nga ñëw juux ñu ubbil la rek ne la kay bokk gunge ñu. waaye amuloo loo xam ne war nga ko mën a jël. comme li nga xam moo di décision. donc boo ñëwee ñu ne la restructuration man si sama gis-gisu bopp néew ma kii moo fauté wala kële moo fauté mais restructuration mais noyau dur bi nga fekk. moom ngay structuration fa lay tàmbale. maanaam li nga fa fekk comme organisation li nga fa fekk comme organisation c'est foofu nga ngay commencer la cogitation pour voir lan moo dox depuis lors lan moo doxul naka lan la ñu war a structurer ba pare mais doo ñëw rek après ñu ubbi les vannes et puis. sëmbaxloo bi commencé voilà sëmbaxloo bi commencé. ku bëgg ñëw dugg ñu constater une transhumance par contournement. parce que y a des gens yoo xam ne comme ni ñu ko waxee dem nañu seen Facebook. lu ñu musoon posté 2021 ba léegi effacé nañu lépp léegi peau neuve la ñu def léegi fu mu toll nii ay photo Diomaye la ñuy teg ay nangam sangam mais le président de la République ba tey jii ñu wax ni kan mooy premier ministre am Ousmane Sonko gouvernement bi kan mooy seen patron Ousmane Sonko mooy premier ministre Ousmane Sonko kan mooy patron Diomaye mais kon boog fu mu toll nii yow naka nga mënee ne da nga faree président yow moom ngay défendre alors que en réalité mébét bi mooy yow gouvernance bi nga war a défendre gouvernance bi kan moo ko jiite le président de la république kan moo topp si moom le premier ministre te premier ministre boobu noonu tey jii bu ko neexoon jamono mu nangu compromission dinañu dàq élection yi mu bokk Karim bokk parce que c'était ça le deal waaye bu nee moom en réalité j'ai fait xalaatuma ko bëgguma tànn naa samay candidat ba pare nga jël ñetti candidat pour parer à toute éventualité au cas où mu amoon jonction dans le dossier moom Diomaye ak Fadilou Keïta pour ay apologie au terrorisme ak bu ñu ko éliminé woon mais doo perte parce que tu prendras Cheikh Tidiane Dièye ou tu choisiras ki nga xam ne moo di Habib Sy donc y a véritablement benn forme de désinformation boo xam ne ñi koy def xam nga leen nag ràññee nga leen c'est ceux-là qui depuis 2021 ont toujours versé dans ce que j'appelle la maniabilisation de l'information et la yérémisation de la maniabilisation de l'information et la yérémisation de l'information mooy li nga xam ne mooy toujours non c'est bon c'est dans les écoles doctrinales xam nga pap xam nga c'est-à-dire dans les écoles doctrinales xam nga terminologie bi muy signifier mais da ngay gis ni toujours évolution bi buy am nga xool ni ñuy jéem a renverser li nga xam ne moom l'information alors que les faits sont têtus tey jii premier ministre bi nekk premier ministre c'est-à-dire bu ko neexoon du nekk premier ministre donc du ñëw nekk surga ki nga xam ne moo ko tànn doo naan tànn naa la fan nañ la mais dem naa ak sama liste nag damay dem toog ci perchoiru assemblée nationale di dégg turu président nekk dauphin constitutionnel ba pare di doxal ak sama majorité et je pense que tey le fait que yow nga ndongu ñëw nekk premier ministre c'est que en réalité projet bi nu ngeen ko tëggee yow loolu principe boobu nga gëm pour ngeen mën a àndandoo cheminer ba 2029 mais est-ce que amul benn forme Abdoulaye une dernière question ci loolu une forme benn gentleman agreement boo xam ne man j'ai l'impression que dafa dox ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye sur les questions politiques ku nekk defal li nga bëgg a def yow ñun ñu ngi suñu Pastef ak APT yow yaa ngi sa Diomaye président defal li nga bëgg a def pour les questions liées à l'État l'intérêt du Sénégal li Sénégal yi bokk ñu ànd def ko jusqu'à comme ni ko Pape ce gentleman agreement là bu dee moo fa nekk c'est-à-dire que moo war a perdurer parce que tey si le président Diomaye se souvient des propos tenus par feu le président du Conseil constitutionnel lors de sa prestation de serment jàpp naa ni dina def très attention bu fàttali ko itam waajuram bu góor
la mu waxoon si tàmbaleem bu ñu koy doog a fal itamit il fera très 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 attention te pour man ñaar yooyu c'est-à-dire que c'est des principes fondamentaux yoo xam ne quand on est à la tête de ce pays parce que la réalité du pouvoir on en parle justement mais ñun ñoo am notre propre réalité du pouvoir parce que ñun ñoo am notre propre réalité du pouvoir parce que ñun suñu réalité du pouvoir c'est le jeu des compromissions politiques c'est le jeu des combinaisons politiques des micmacs voilà des micmacs politiques parce que en réalité ñun dañoo jàppee politique que ni en réalité mooy loo mën dóor waa ji rek dóor ko loo mën nax waa ji nax ko noo mën a profitool noo mën a positionné wu di xaar am na sax naa si mis bu fi waxoon ne politique jëmul xaw ma fan la jëmul àllaaxira yoonu yàlla nekk voilà alors que yoonu yàlla nekk ko fi te yow ku falu nga ne yàlla moo ko fal dama koy wax yàlla ko fal mais yàlla si boobu moo ne ku santul nit doo sant yàlla c'est-à-dire que mbir kon dafa am fu muy jaar te yàlla moo koy jaare si ay loxo loxo yooyu bu nekkoon dalay mbas mais dafa la porter ngeen àndandoo kon je dis que boo leen xasee ba yegg fenn yéen ñaar da ngeen war a portante pour véritablement atteindre les objectifs. D'accord.